xam ngeen doggali tribune yéen kaay naan man yéen sénégalais sonnoon de gouvernement gu yes gii ñu leen indil lenn daal la nar ak yéen mooy doggali leen fayallaahu yor yéen kaay naan kon déet état major la ngir waajal ay élection réew mi ko rijee naan kon lañ waxoon la noon ya bëggoon dalu la waaye dalul bi le gouvernement la nu yaakaaroon ñoom askan wi ci ne coppite day am day amul fayallaahu réew mi ko rijee naan man miracle amul même tête même quête ña fi newoon ñoo fi newaat rek la ñu wut si woon soppeekuwul laas naan kon ay tuuti coppite daal toq tuuti coppite moom ci gouvernement gu bees gi Thérèse Faye moom dugg na te xam nga Thérèse moom lu mu am liberté ko may Thérèse Faye lu mu am constance ak yàgg ak président Macky Sall waaye tam mësa moom boppam moom Thérèse moo ko may laas naan man Matar Cissé ak Omar Youm duggaat nan maître Antoine Mbengue ka daan layal nguuru Sénégal mooy surprise bi Mamadou Talla Sophie Gladima ñaar ñoo xam ne dañoo jege lool président de la République Macky Sall dàq nañ leen tribune yéene kaay naan ma déet Mamadou Talla kay dañ koo corote Antoine nag ñu wàññi ay garaatam Oulimata Sarr ak Sophie Gladima moom dàq fa yàllaaxu fanweer ak juróom-ñeent ci ministre ñoo nekk ci gouvernement de mission bi tribune yéene kaay naan man boo yàkkamtiwul ma limal la L'Info yéene kaay naan man ñu dig ñu gouvernement ñun sénégalais ay fan ñu ne xojj taxaw di xaar moom Sall wannu na gouvernement moom président Macky Sall jël la fi nekkoon takrib mu ne da koy balewaat te faraat jox ñu ko ñun sénégalais Amadou Ba naan man la gouvernement de mission la ak bu combat koo xam ni dina concentré wu ci li nga xam ni mooy orientation majeure yi tribune naan kon déet jeu de chaise musicale kay la ñi fi nekkoon ngeen fi tegaat soppi leen ay département L'Info naan kon maître Omar Youm moom loyautéem fay na Thérèse Faye Diouf ni ki noonu def nañ ko ministre Biram Faye moom tamit ministre Momar Samb yees ministre Modou Diagne Fada duggaat ci gouvernement gi yéeni kaay bi naan man dara Thierno Lo ci boppam la ñu bëgg Modou Diagne Fada kar ko ndax Thierno Lo jege ñaale bun Abdallah jonn la ca Daaru Musti Daouda Dia moom ñu fal ko ngir électorat ba nekk ca Fuuta ñu teg ca loxo ndax nag Abdoulaye Daouda Diallo cellam gi mën na lu ne à tout moment Lat Diop ñu dénk ko Géejawaay yéene kaay bi naan man président Macky Sall la mu bëggoon ci des ci nguur gi Sall baw ko Vox Populi naan man gouvernement bu combat la Amadou Ba wootee ak équipe ministérielle boo xam ne politique dong la ñu taaye ko nag sur mesure ku ci nekk nag war a xam sa mission ci élection présidentielle bi ci xolu gouvernement gi fi mu ne juróom ci juriste ne ci Antoine Diome Ismaïla Madior Fall maître Sidiki Kaba Aïssata Sall ak maître Antoine Mbengue Vox Populi naan man Serigne Mbaye Thiam ak Mariama Sarr ku yàgg ci nguur ñoom ngay jàppale l'enquête naan man maayen bàyyi dox de moom président Macky Sall ma ne la boobu bàyyi tëgg Sall jël na Antoine Félix Diome ak Ismaïla Madior Fall laq leen ne leen daw leen xeeri kaay leen ma nguufaan seen kaw daal di jël Sidiki Kaba ak Aïssata Sall daal di ba dox sénégalais yi ne leen lu leen neex wax leen Vox Populi naan man Sidiki Kaba lu ne dégg na ko l'enquête naan kon ma yëgli Amadou moom ma ngay tabax nguuram Walf Quotidien naan kon du remaniement coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax la ma ne la daanaka li dogi jeexul ci réewum Sénégal Sall ngi teg ay pion nice l'observateur naan kon président Macky Sall di sampal garaat ñi nga xam ne ñoo fidèle ci politique di ko xeexal bés bu yàlla sax diggante Fatick Ziguinchor Mbour ak Matam Sall daal dina koy renforcer ngir waajal élection yi Le Soleil naan kon juróom benn yees dugg nañ ñett génn nañ ñaar dellusiwaat nañ ci gouvernement gi beneen ministre délégué dolliku na ci li fi nekkoon Le Témoin naan kon équipe Amadou Ba 2 formé nañ ko ni ki démb gouvernement goo xam ne mission am lenn dong la mooy élection présidentielle bii bu fexe Amadou Ba am ndam ngir nag daal di contrer waa Yewwi Askan Wi l'évidence yéeni kaay mel ni ku naan leen cim suñu xaar gu yàgg gi joxu leen lu dul ab tàngal ceeb Macky Mariama Sarr le grand amour Daouda Dia président Macky Sall fayee ko bor bi kamagam Harouna Dia lebal Mimi Touré am ca njàqare Thérèse Faye Pape Malick Ndour Victorine Ndeye ak Biram Faye ñu naan leen kaay leen woo leen ndaw yi nag ñu ñëw ci yéen Matar Cissé yéeni kaay bi naan man ka waroon dem pale kay dugg na fa l'exclusive yéeni kaay naan man gouvernement ga juddu na waaye mat ga metti na lambaatu ga tëñ-tëñal ga bari lool ñu mel ni ñu gëlëmal sénégalais yi ba jékki saay ne leen naxee mbaay lii du gouvernement gu yees réaménagement la lii quotidien naan leen jaru ko woon de neexul ba neexul waaye jéggaloon nañ leen ko Amadou Ba ci 24 heures yéeni kaay naan gouvernement gu yees la ñu war a soobu nag ci urgence yi ci wàllu koom waaye tam ci wàllu dundinu askan wi daar tribune yéeni kaay naan kon mukk nit boo ko diggee ndékki joxoo ko boo ko joxee añ bu la gëmee naani na kaani budget 2024 bi ngeen ni yéen yokku ngeen ko ay milliards di tawee fu ne askan wi ma ni la ndax mën ngeen soppi li ñuy dundee ndax fi mu ne nag ma ni la coonoog sénégalais yi fukket ak ñaar ak ñun ak yéen benn coppite amu ca tey jii ngeen xëy na coppite mën na am daar sénégalais yi buñ leen gëmee nan xooli seen bopp Vox Populi naan man maître Sidiki Kaba moom xeer yaa ngi koy dale fu ne Moussa Taye ma nga naan directoire de campagne Amadou Bala te wóoluwunu ñun ci boppam opposition bi Sidiki Kaba Mimi Touré naan Sidiki Kaba day palam gii bu yeboo opposition bi seen xel tàmbali cee teey Mari Taw ñaan naan dañoo bëgg lëndëmal Abdourahmane Diouf naan kon Sidi na woon fa woon Tribune yéen kaay naan man Yewwi Askan Wi Habib Sy bàyyi na Cheikh Tidiane Youm léegi mooy njiit lu
lu yees li laas naan man waxtu woow tey Ousmane Sonko daañu ko lett baa ñu firi ko ay awokaam daal dina ñuy dem te sigi coor ngir xool nag dëgg-dëgg Sonko tey dañu koo dàq définitivement ci liste électorale wala it Ousmane Sonko mën na doon candidat tribune yéene kaay naan man ndeke yoo Sénégal naan katuk sàngara dëgg lañ dañu naan piir baay mandi ndekete réew mi dañuy mandi consommateur bu mag mooy suñum réew ci dendu Afrique rek ñeent fukk ak ñeenteelu place bi Sénégal moo ko jël laas yéene kaay ne ko addu yàlla sàkk nee ñu fanweer ak ñetti million liitaru sàngara daañu ko naan fii ci réewum Sénégal libération yéene kaay mel ni ku naan autorité yi wax leen balaa ñuy jeex Barça wala Barzaq yi de suñu doom yaa ngi cay des gaal goo xam ne mi ngi bàyyeekoo fii ci Cambérène 2 ñaar fukki fan ak juróom ci weeru sattumbar daal dinay teer ca Dakhla gaal goo xam ne ba muy départ juróom ñaar fukk ak juróom ñett ci doomu aadama ñoo ca nekkoon ba muy teer fanweer ak ñeent ñoo ca des te fanweer ak ñeent ya ñaar ya moom daal dina ñuy mujjee faatu ca l'hôpital ba ndax sonn Saaliw Ndiir bokkoon ca gaal ga xam le ni dañoo dem baamatuñu lu ñu lekk ñenn ñu nekkoon ca gaal ga tàmbali tàqalikook seeni sago di daanu sa géej ga am na kenn koo xam ne moom dafa ne day dem ca boutique ba jëndi cigarette tëb ca ndox ma faatu seeku jekk ci ne lu toll ci fanweer ci ay njabootam bàyyeekoo ci màkk kuli bantang faatu nañ ci gaal gii am na geneenu gaal koo xam ne suux na Kayaar la bàyyeekoo woon ña ca faatu bari na lool turbine yéene kaay naan maan amoon na fii tey la juróom ñetteelu fan bu ñuy fàttalikoo directrice bu dee média ba làqu moomi sekk ma teel a réer turbine yéene kaay naan kon demal ñu fay la aljana yow mi fidèloon te boole woo dara ki wax demal Eli Charles Moreau naan maa ngi ñaan moom soxna moomi sekk Gueye mu féetee ca keppaaru uurulaay ni yàgg wàlli ya aadama ba naan yàggu fi de waaye jugul ci tàkk ndax daanaka jant la boo xam ne da doon leeral fépp fu mu jublu woon yàlla na ko yàlla jéggal te xaare ko aljana ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm